kon booy lekk ak booy naan booy solu ak booy summiku booy dugg ak booy génn lépp rek day rafet ci ab jullit mu di ko tàmbalee ci bismillahi ci turu yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan mooy borom yërmande ju matale yi nga xam ne daf ko lawal ci àdduna séddi ko lépp ak ñëpp ak fépp nga xam ne lépp lu nekk ci kaw suuf tey dund rek yërmande rahmaan egg na ci moom yërmande rahmaan romb na doomu aadama yi egg na sax ci jur gi egg na sax ci gàncax gi doomu aadama yi sàggane ba suñ borom tëye am ndoxamit bu yàggee mu xool ci jur gi wala mu xool ci gàncax gi ba tax sax mu taw yërmande rahmaan dafa matale kullan numidu haulaay wa haulaay min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahdura yërmande rahmaan mooy yërmande àdduna mooy yërmande ji yàlla lawal fii ci àdduna jaam ñëpp la ko séddee kenn ku nekk rek suñ borom ma ngi lay dundal dox sa diggante ak mar ak xiif amaana sax léeg-léeg nga fekk ku gëmul yàlla yor ca loo xam ne bari na jullit ñu yorul lu tol noonu ba tey itam suñ borom mooy rahim mooy borom njëggal li nga xam ne moom daf ko préparé ngir ëllëg wa kaana bil muminina rahiman baatub rahim yërmande la waaye nag yërmande ëllëg la mooy yërmande ji nga xam ne ëllëg suñ borom dana ci joggi ba jéggal ñu suñuy bàkkaar ngir ñu mën a dugg aljanna mu ne wa salla yàlla dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp muhammadin te mooy muhammadu rasulullah nabiyihi ki di ab yonenteem ki nga xam ne moom la yàlla solo def ci moom xam-xam ak leer ñaan gi la wax ne wa alihi ak ay ñoñam ñaan gi maa ngi ciy boole mbokk yonente bi waaye ñi ay mbokkam te gëmun ne moom la yàlla yónni moo tax muy wax buñ ne wa alihi mooy ñi bokk yonente bi ci wàllu deret ci ay fameem te gëm yàlla wa sahbihi nag mooy ay sahabaam mooy ñi nga xam ne mën nañoo bañ a bokk ak moom ci wàllu askan waaye nag àndoon nañoo moom gëm ne yàlla ko yónni di ay jullit di taxawal lislaam boo koy misaal mi ngi mel ne nga waxoon ne Sëriñ Tuubaa rek daan ne ak waa Mbàkke mbokki boppam yi loolu mooy wa alihi boo ne magi taalibe yi àndoon ak moom nag mooy wa sahbihi loolu moo tax ñuy wax wa alihi wa sahbihi bu dee ñun ñii di ay morit sax ak xam gi ñu xam diggante sëriñ bi ak yenente bi tax na lu bari ci yenn mbind yi ñun danañ ci di teg wa xadimihi jibli ci ki nga xam ne mooy Seexul Xadim wasallama te dolli ko ak musal tasliman ak mucc mu tàmbali wax ne allahumma yow buur bu màgg bi ci melay kawe yi aslih yàlla na nga yéwénal ummata muhammadin xeetu muhammad suñ boroom la wax ne buur bu màgg bi ci melay kawe yi ne yàlla na nga yéwénal xeetu yonente bi mooy xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yow yàlla na nga yéwénal seeni mbir salla yàlla dool tedd nga allahu yàlla alayhi ci muhammad moomu wasallama te dolli ko ak musal te lu waxaat ne allahumma yow buur bu màgg bi ci melay kawe yi farrij yàlla na nga wuññi njàqare an ummati muhammadin walis xeetu muhammad sun boroom yàlla na nga wuññi njàqare teggi ko jëmi ko faneen fudul ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam salla yàlla dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te dolli ko ak musal ba tey nga wax ne allahumma yow buur bu màgg bi ci melo yi kawe yi raxam yàlla na nga yërëm ummata muhammadin xeetu muhammad salla yàlla dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te dolli ko ak musal yàlla wax ne aw naka ñoo ngi sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow aji dimbalee ji wa bikata ci yow képp nastainu la ñuy sàkkoo ndimbal sa borom nga wax loolu da ngaa wax ne yow yàlla yaay mu'in yaay aji dimbalee ji kon ñoo ngi sàkku sa ndimbal te di la wax ne nag ci yow képp nag la ñuy sàkkoo ndimbal te Sëriñ Tuubaa loolu la wax na ko ci biir téere bi
sëriñ bi wax na ko ci biir téere bi rek mën ko ci wax ci biir téere bi am na fu muy waxe naan fakun bi rabbikal mu'ini zasti'an wa in bi xayri ista'anta la tu'an naan na nga dimbandikoo sa borom bi nga xam ne mooy aji dimbalee ji wax ne na la wóor ne boo dimbandikoo ci kenn ku dul yàlla wala lenn lu dul yàlla kon doo am ndimbal fakun bi rabbikal mu'ini zasti'an wa in bi xayri ista'anta la tu'an loolu moo tax nga ne aw naka ñoo ngi sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow aji dimbalee ji wa bi ka te ci yow képp nasta'inu la ñuy sàkkoo ndimbal yàlla wax na laa xawla amuñu pexe ci bàyyi tere yàlla yi nam ñu ko teree wala quwwata amuñu kàttanu sax ci jëfe ndigal nam ñu ko digale illa billahi lu dul ci ndimbalal yàlla al ali yàlla mi aji kawe ji béréb al azim yàlla mi aji màgg ji jëmm yàlla wax ne hasbuna doy nañu sëkk rek allahu yàlla wa ni'mata amul moroom al wakilu aji saytu ji ne yàlla doy nañu sëkk te itam doyloo nañ ko loolu rek mooy li jafe doyloo lu doy léeg-léeg rek nga gis ko doyloo dara te fekk la mu doyloo moom moo ko doyloo waaye doyut waaye yàlla nag boo ko doyloo moom doyloo nga lu doy xasbunallahu wa nixmal wakilu nag mooy doyloo nañu yàlla doy nañu te itam doyloo nañ ko ndax nag wa alallahi falyatawakkalil mu'minun ñi gëm yàlla ñëpp ci yàlla rek lañu aj seeni mbir yàlla wax ne qaala wax na alfaqiru aji aajowoo ji ibnu Habib te mooy doomi Habibullahi Ahmadu te mooy Ahmadu Bamba lu wax nee na Ahmadu maa ngi sant rabbal wara buurub mbindeef yi xamdan ak cant ya doomu goog dana sax ki wax mooy Ahmadu Bamba di ibnu Habib Habib di Habibullahi di maamam ndax mooy waajuru maam Mor Anta Sali waaye arab yi danañ waxe noonu léeg-léeg nga teg sa maam ci place sa baay waxin woowu du waxin wu dëng ci arab yi xam nañu ko nee na mi ngi sant yàlla cant gu sax alfaqir nag buñ ko waxee aji aajowoo jibluwuñ ci rek ñàkk alal waaye mooy aajowoo gi ñu aajowoo seen boroom ñoom mutasawifoon yi loolu lañ ci jiblu mooy aajowoo gi ñu aajowoo seen boroom ci bëgg ko ak jublu ko moo tax ma ne xaala alfaqiru min habibi ahmadu rabbal wara xamdan yaduumu ahmadu musalliyan muy aji julli itam ala alfaqihi ci aji dégg ci fiq muy rasulullahi alhaadi ke aji gindee muhammadin te mooy muhammad mi ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaan gi nag muy salaatu googu mu jëme ci yonente bi moom la wax ne wa kullu zijtihaadi ak képp kuy boromuk farlu ne képp kuy boromuk farlu ci lu baax rek boole na ko ci salaatu googu muy ñaanal yonente bi